rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi tey di topp seen télévision Mafatihul Bichri TV waaye di topp seen télévision Assalaamy noo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax noo ngi fii ci kër sëñ Mamour Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal rahimahullahu taala wa radiya anhu fekk fii ab xalifa am Serigne Moustapha moom sëñ Mamour di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool daana ko wér suñu borom sàmm ko te aar ko mu eggale yéene wa juróomu tedd wa sëñ Mamour mu Cheikh Amadou Fadal sëñ Moustapha ñu ngi koy kalaameeg mbooleem gaa yu baax yëpp ñu ñaanalal nu ko ku am ci moom yaakaar la yàlla suñu borom dëggal yaakaar jooju bi fi ñëwee gis ngeen ni ko wajur mu tedd wa daan defe rek di màggal gi jàng alxuraan jàng xasida ak bernde ak lépp lu baax ak di tatagal taalibe yi bokk yëpp ñëw nañ fi itam fekk sëñ Moustapha waaye niñ ko daan defee itam at mu jot buñ masaa ñëw dañuy booleek wajuram bii di sëñ Moustapha Jaxate xaadimul xadim te ñun ñëpp ñu xam ko ab taxawaayam ci yoon wi doon soddaalub sëñ Tuubaa boo xam ne défendre yoonu murit maanaam fu mu toll ca la nekk guddeem ak i bëccëgam ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko ndokkeel bu baax a baax a baax xam itam li mu doon ci kër gi bu baax a baax xam naa incha allah niñ ko daan defee dañuy ànd ak moom rek jox ko kaddu gi mu ñëw ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñu andil ci bis bi ak borom bis bi ak borom kër gi jërëjëf Moustapha. waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna Joxaani ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ginnaaw bu ñu tàmbalee di daan tàmbalee rek muy aoudu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin oxrijat linnas wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsani ila yawmi din bismillahi rahmaani rahim barke cheikhul xadim jërëjëf Serigne Touba parce que Serigne Touba ciy Serigne Touba borom Touba moroomantewul bokki julli yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jaaral li nuyoo bi ci Serigne Cheikhouna Joxaani mii nga xam ne moo ànd ak waa Bichri TV ñëw fii ci kër gi loolu nag at mu nekk noonu lañ koy baaxoo kon li may jëkk a wax mooy ginnaaw bu ñu jégaloo ñëpp di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp di sant yàlla ci boole gi mu boole Serigne Touba di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla lu ko neex rek lay def yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Serigne Mountakha bi hurmatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nuyoo bi nag nu jaarale ko ci yéen mu jàll ci mbooleem ñi nga xam ñi ngi topp Bichri di ci jariñu jàll ci bokki jullit yëpp ak bokki taalib bi yëpp bis bii yaakaar naa ni liñ ciy wax rek lañ waxaatoon at mu nekk yàlla nañ ko fekkewaat ni nga ni déwén te tal ko waaye bisu Cheikh Mouhamadul Fadil la tënk gi mooy gis ngeen ni ginnaaw bu màggal Touba jàllee màggal gi bu ñëwee dayo bi muy am dara waralu ko lu dul liggéeyub Cheikh Mouhamadul Fadil ak gane gu mu gane àdduna ci bis bii te ku ne xam na ni bis bi dafa tombeek rañaanu yonent bi mu demee ci suñu borom ci ndigalu suñu borom yàlla def itam Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ci guddi googu gi nga xam ne mooy laylatul Isra wal Mi'raj loolu nag am na lu nu jariñ lu bari ndax mel na ni li ñuy jariñoo fi ñu toll di ko ci jàng ci alxuraan di ko julli ci yonent bi di ko def ci bernde bokk yi di ci gisee bu fekkonte ni guddi gii sëñ Fallu gënewu ci woon àdduna mën naa am day ni ko nit ñi jàppe duñ ko ne jàppe te loolu amul benn werante kon mel na ni sëñ Fallu jëriñaa képp ku jullit jëriñaa naa la ci ndax bis nga xam ne mooy bisu gane àddunaam moom la ñuy màggal nii di ko ci fàttaliku muy jëmm joo xam nag yaakaar naa liñ ciy wax du bari sëñ Fallu moom ku ne am nga sam sëñ Fallu liggéeyal na lislaam waaye liggéey bi yëpp nag da koo jël jox ko Cheikhul Khadim def ko addiya bu ngeen gisee ginnaawam tey njaago yeeg séeréer yeeg joolaa yi tudduma sax ñeneen ñi ngeen a xam amul kenn koo xam ne tey jii bëgg sopp Sëriñ Fallu te la rawal lu ko nag lu dul jeex ci yàlla tàkk nag du lenn yàlla it jagleel ko loo xam ni da ko koo jagleel ci sañ-sañam ak mbaaxam muy Cheikh Mouhamadoul Fadil ngëneel yi mu àndal yëpp fii ngeen fekk nag ci kër gi liñ leen wax rek mooy jëmm ji nga xam moo fi nekkoon di Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Fallou ñëpp xam ko ci Serigne Mamor alxuraan ndax dénk guñ ko dénkoon alxuraan ci yoonu murid mu yore ko ci yorin bu rafet ba ci këram gii ak fu mën a nekk alxuraan la daan dund boole koog taalib goo xam ne du ko jaxaseeg dara yaakaar naa ne ku fii ñëw tey da ngay jàpp ni sëñ Mamour jógewu fi ndax bokk yi fi daan ñëw dañoo yokk waaye wàññiku wuñ ba ci kilifa yu mag yi sax démb rek wax naa ko sëñ Moustapha Abdou Khadir mu ne ma lii moo nu war kon dafa mel ni li mu fi bàyyi itam nit ñi bàyyi nañ ko xel waaye lépp ab liggéeyama waaye ñi mu fi bàyyi itam taxaw nañ taxawaay boo xamante ni bii ci njiitul
Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam taxawaay boo xam ni moo tax nit ñi mel ci nii kon nag loolu dañuy ñaan yàlla mu yàgg jëm kanam lool moo ki rek mu ñëpp yàlla teg loxo ci njaboot gi nu yàgg leen a gunge yàgg ànd ak ñoom ngir nu gën a debu ngërëmul Serigne Touba loolu daal xam naa ni moom lañ ci mën a wax ndax fi yéen di dem bari na waaye sant nañ leen gërëm nañ leen sëñ Cheikhouna nag yow sa taxawaay bi ñu ngi la ciy sant bu baax ndax yemul ci lii gis nañ taxawaay bi ngay taxaw bépp ndax nit bu yoree lii ñuy wax wàllu média dañ ciy profité waxaale ko du ku nekk ko war a yor tey ñu mel ni yéen war nañ cee su dugal seen loxo bu baax ni ñu ko defee ndax média mooy li nga xam ne ci la nit ñi jaare di jariñu waaye kenn waru cee loroo te da ngaa dañu réer jàng xam-xam jàng diine xam lépp ba noppi jaar ci tarbiya booy yëngu ci lu mel nii nag kon yaakaar naa ne kon njëriñ rek moo ci jëlee yàlla nañ ci dajeeg tawfeexi sëriñ bi waaw sunu xol sedd na ci guy waaw bu fekkee amul lenn lu ngeen laajaa daal ngir gàttali leen ko kër sëñ Mamour Mbacke Falilou ak soxna say jaxate yàlla na yàlla yokki leeram gën a teg loxo ci njaboot gi gën a dëppale xol yëpp noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu njaboot gi itam mbooleem taalibe yi ak wëlër yi ak soppe yi ñëpp kenn ku ci nekk ñi ngi lay sant di la gërëm waaw dafa mel ni daal la fi nekkoon day yokk nag melul noonu sax day yokk waaye wàññikuwul zaahiran wa baatin na nag loolu ñoo ngi ci sant ñëpp ñu ngi ci sant yàlla di ci am mbégte waaw jërë ngeen jëf jërëjëf Baye Moustapha jërëjëf yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sa taxawaay bii ñi nga ko daan defee ci kanam sëñ Mamor bi sëñ Mamor làqu suñuy bët itam tax toog ci wetu sëñ Moustapha di ko wettali na nga daan defee waajur mu tedd yàlla na yàgg lool yàgg ci kanam sëñ Moustapha lool ni ma ko waxee ci tàmbali xam nañ li nga doon ci kër gi waaye yow itam xam nga ko te jàpp nga ko kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp nag kii moom lu fi waaye def noonu la ko defal ndax bor lañu amel sëñ Mamor boo xam ne du mat sëkk du mat mukk ba àdduna tukki kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanalaat sëñ Moustapha suñu borom gën ko fay yàggal te gën koo may wér mu eggale yéene sëñ Mamor yëpp waaye di ziare njabootu sëñ Mamor gi yëpp bàyyiwuñu kenn sëñ jiir yi nga xam ne muy jëriñam ne ci wetam ba ci sëñ ñëpp rek bàyyiwuma kenn sëñ Baara ak sëñ Cheikhouna ak sëñ Fallou ñëpp rek maa ngi nuyu di ziare ñëpp rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu